man Adji Sarr la jigéen ñi bañ sax Adji Sarr lan déglu leen Adji Sarr 20 years xawma 19 years 19 ans wala 20 ans moo doon wax noonu ay caméra tiim ko gis nga Sonko na ba fo bi muy fo nii di taxawaalu nii muy taxawaalu nii ci télé yi nii di fo doo génnee doomu jàmbur yi ñu dee lan moo ko indi diggante ñaari nit jigéen ak góor nga basa ñaari jabar dem ci xale di ko def lu metti ba mënatu ko muñ mu génn di boole waxuma woon pour ñu wax ko Sénégal dégg ko loolu la aji wax dama ko doon wax pour mu bàyyi ma lim may def dafa metti ñooy wax nañ leen teg yi fi ci taabal bi lim ko doon def dafa metti mu wax yow moomu di ma seetaan tey jigéen xam nga li may wax dafa metti mu wax dama dawoon dem suñu dëkk ñu woowaat ma ne ma amul 2 pièces mbete géej amatul baadi tu baadi ribonte bi xale jigéen boobu nekk ci salon boobu ki juddu 88 xale boobu noonu borom salon boobu travaux forcés fii nii Campinal bu ma moomoon réew mi sénégalais lan ngeen di xalaatee Sonko dool amin Adji Sarr Sénégal doo leen ko jox sens mu wax comme human being Sonko daf ko ëpp barke nee ngeen du benn dëgg doo leen may xale bi sens pour sunu yeneen doom yi di ñëw ñuy wax ñi leen di def lu metti sénégalais yi xale bi wax na de xale bi wax na de wax ba wax li Sonko di jëflanteeg ay jabaram kañ daan nga wax ak Sonko mu ne déedéet moom may wax ak man yow moomu di ma seetaan tey jigéen ku am jabar di la doxaan si xam nga li ñuy wax waaw yéen góor ñi mën naan dugg sa kër nga ni teg ñu mel ni otoraay lu nu xam seen kër wax la ko Sonko koo yab ci réew mi di taxawaalu nii wuyul Adji Sarr nee na nga jàpp ba set ubbil ñu kaamil bi ñu xool ko nga teg ci sa loxo ni musuma sekk ak xale bi musuma ko def lu metti sénégalais yi ñoo yor seen ruma rek di wax Adji Sarr nee na da ko point gon wax na lépp de sénégalais yi jox leen xale bi sens samay verre dina wadd ndax dama énervé ci Sonko après muy def lu di ñu tuur lëndëm di taxawaalu ci télé yi nii rey doomu jàmbur yi seen yaay yi seen xol yi di metti nii Sonko ay doomam a nga këram kenn génnul deuxième vague xale bu ci génn nii lay mel gis ngeen ñi dee soxla nañ leen ci réew mi nga ànd ak Sonko nga ànd ak Macky Sall soxla nañ la ci réew mi bul joxe kii Sonko na wuyu Adji Sarr sénégalais yi na ko wuyu léegi nag DNA lañ soxla Sonko DNA affaire bi leer tañ ko takkal micro kuy dem télé te duñ la takkal di sa nopp defal la li ne fii Adji Sarr bu ko neexee du muuru bu ko neexee du takk greffage su ko neexee du def nii jeeg lan mooy problème bi sénégalais yi doo leen jox xale bi sens mu wax pour sunu doom yi ëllëg ñeme wax liñ leen di def mais Adji wax na dëgg bi boroom xel yi xam nañ dëgg bi Sonko dof lu gi muy dof lu di taxawaalu man mani na ko baax ñun ay magum jëmm lañ te mu wax ci Adji Sarr mii loolu mooy waxum dëgg ñun duñu dof maa ngi leen di ñaanal jàmm nag di leen wax pikiir yaa ngi nii ñi yàq ñi ngi yàq rek ku war a pikiiru demal nga pikiiru sa safety la yow moomu di ma seetaan sa maam jooju ne ci kër gi ak sa waajur boobu noonu safetem la feebar bi ñu tëj monde entier africain yi rek ñoo ko gëmul please dem leen pikiiru bàyyi déglu waxi caaxaan yi sénégalais yi di def maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di wax sénégalais ni sunu njaboot gi fi nekk muy jeunesse bi am nañ ci yéen yaakaar ak koo mën a bëgg ak koo mën a àndal yàq bi yorul réew mi génn dee dara jaru ko ci àddina Sonko ngi nii di jaagu mbaar di felaale di def yi fi dofam yi muy def nii yu manqué yi muy def génn leen xeex na deret yëf yi xeexu deret la Macky Sall sa loxo dina takk deret xale yi génn yàq lépp mu génnaat jaar fa
di wax baal leen ma français yi ne ko médecin après la mort maa ngi làkk français de Sonko ko yàpp boo sañee def nii ci réew mi ñu nit sañ nañ laa wax dëgg demal nga toog nga dem wuyu Adji Sarr nga wax ak réew mi danga ko bëgg a jël nee nga président day noonu yëfi dof lu manqué yi ngay def nii Sonko daal xama lan la liñ lay wax mooy DNA lañ lay woo xale baa googu toog Adji Sarr aka jongoma aka jongoma dafa mel ni maa yaayam doon nuroo maag moom Adji Sarr ak kay di leen ñaanal jàmm di la wax Ahmed Aidara alias doomu dàngin Amadou Ndione maa ngi sa kaw de maa ngi ñëw de maa ngi ñëw ci yow de fa am leneen lu ma bëgg a génnee maa ngi ñëw ci yow de yow Ahmed Aidara yow wuyu bee bandi bi boo sañoon tàkki réew mi ne jéppet sa tànk yu arke sa biir bu génn sa bëñ benn bëñ bu génn sa tuñ ëppante nga ñaaw yonent bi dafa am ku mel ni Ahmed Aidara Amadou Ndione lu mu am Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam teeba barki yonent bi Ahmed Aidara yaa bon boo sañoon réew mi tàkk boo sañoon nu fekk Macky Sall ca pale ba ne ko ñoppet